auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy man nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defar àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou. Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem def ji ko fa nga dem def ji ko ñëw leen ziar baax a baax a baax. tey dañuy indil secret bu jëm ci luy dàq rab ci place wala kër wala oto loolu lañ leen indi ñaari kayféer yu bokk nag luy dàq rab ci place ndax rab bu nekk ci place dana yàq place ba rab bu nekkee ci kër dana yàq kër ga jàmm dafa am wala kër yi di lakk xeet yooyu daal day am wala mu nekk ci oto di ko daaneel yooyu yëpp day am ci rab nag lu doy war la. rab ak jinne moom sorewuñu waaye lii jinne sax la wax jinne joo xam daal day ne ci kër di yàq kër ga waaye laa mu ne ci place di yàq place ba jinne ju nekk ci biir te nga bëgg mu jóge fa nag te yow dëkk nga ci kër gi mënatoo faa jóge nga bëgg mu jóge fa da ngay bind saar wi ñuy wax lam yëkkooni lesiina kafaroo min ahli kitaab wal musrikiina ba saar wa jeex na gis nga ko dama ko tënk noonu waaye saar wi day dem ba jeex nag saar wi day dem ba jeex tàkk saar waa ngi noonu commencé kon ma ngay commencé bismillaahi rahmaani rahiim lam yëkkooni lesiina kafaroo ba saar wa jeex ba saar wi jeexee nga def ko ci ndab moo xam bool la moo xam ndab daal nga ko bool wala nga wut ab këll nga def ko ci boo koy defee pare da ngay dem nga wut ngeer car bi ngay wut nag carum ngeer da ngay wut caru ngeer nga koy sëpp ca ndox ma saafara sa di ko wis ci kër gi foo yaakaar ne yoonu junne la rek nga ko fay wis incha allah bi junne jom même bu dee rab la sax day dem wala mu dee kon da ngay bind lam yëkkooni lesiina kafaroo min ahli kitaab ba saar wa jeex nga dem nga wut caru ngeer nga wut boo wutee caru ngeer bi da nga koy sëpp ci saafara si di ko wis ci kër gi boo xam place bu dee place nga wis ko ca bu dee foo yaakaar ne rab ba fa nekk nga ko fay wis ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala rab mu dana génn wala mu dee ba nga mën faa yaatu yow bi fa bëgg a dëkk bi ci toppaan mooy nga bindaat lii rawaan bi di samharus ngay bind yaa ngi koy bind nag 57 ngay bind samharusin ngay bind 57 ba pare nga bind ayatul kursi bi 17 fukk ak juróom-ñaar lii tamit da nga koy boole lépp bind nga samharusin 57 nga bind ayatul kursi 17 fukk ak juróom-ñaar loolu da nga koy suul ci kër ga yàlla dana ko aar ci jinne ak mboolem luy yàq rab ak mboolem luy yàq kër wala luy indi gàllankoor ci kër kon da ngay bind samharusin 57 fois muy juróom fukk ak juróom-ñaar nga bindaat ayatul kursi 17 fois fukk ak juróom-ñaar boo paree nag da nga koy suul te biir kër ga incha allah rabbi bu neexee da nga dem ba tolloog buntu kër ba nga suul ko fa kooku rab jinne wala lépp lu nar a yàq ci kër gi incha allah rabbi da koy saafara kon ñaari kayfee lu bokk nag bii day aar kër bii gis nga day aar kër ba dara du fa yàq rab du fa yàq junne du fa yàq bii ci kaw nag moom bu fekkee ne rab mi ngi ci kër gi wala junne da nga koy bind lam yëkkooni lesiina kafaroo min ahli kitaab wala musrikiina mun fakkee ba saar wa jeex nga dem nga wut caro ngeer xam ngeen garab gi moom ngir car ba ngay wut nag boo ko defee nga def ko ci bool wala ab këll nga koy def ndox moom léegi nga jël caro boobu di ko ci sëpp di ko wis ci kër gi di ko ci wis foo yaakaar ne rek ne maa ngi fa rek nga wis ko ci kon lu yéeme la daal ci wàllu rab moo xam wàllu junne la kon ñëw leen di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen yaa abonné ci Daaru Salaam Chifaou wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu